أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما الحمد لله الذي وفى والصلاة والسلام على المصطفى wa alihi wa sahbihi ahli safa. mbokk yi nga xam ni yéen a ngi seetaan Sénégal TV mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci Sénégal ak ci bitim réew tey seen émission Super Mara moo ñëwoon fii ci Wakaam seet si suñu benn mbokk soxna si dañ lay nuyu d'abord. maa ngi leen di fay. di rafetlu teewaay bi. waaw d'abord ñu laaj la nu tudd. maa ngi tudd Mariane Wan. Mariane Wan. yow jullit nga. jullit naa. papa ak ci yaay. ci papa ak ci yaay. waaw kon mbokk yi seen émission Super Mara noonu lay demee tey dañoo ñëw pour waxtaanee fekk soxna soo xam ni ñu ngi ko fekk fii ci Wakaam ci quartier bu ñuy wax Léona fas yéene ko delloowaat ci diine fàttaliwaat ko lan mooy tax yàlla bind nit. ndax yàlla dafa wax ci alquran ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dama bind nit ngir mu jaamu ma dama bind nit ngir mu may fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ballighu anni walaw bi aaya maanaam na ngeen di fàttali donte benn aaya la kon seen émission Super Mara li ko tax a jóg mooy ñëw pour fekki nit ñi fi ñuy dund bu ko jaree buñ la fekkee ci boîte de nuit sax ñu xam ci la ngay dund lan la pour delloo si waat la ndax loolu li tax ñu di ko def mooy nit ñi yàlla daf leen a envoyé message boo xam ne damay wax ni tey ñu bari bëgg nañ diine waaye xamuñu diine bu ñu xamoon diine dinañ xam ne diine mooy delluwaay bi diine mooy loo xam ni boo koy dund mën nga ko dund ba pare dund sa àdduna moo tax tey soxna si d'abord question bi may njëkk a posé yow bi ñu ñëwee dañ laa fekk nga sol sa body bu rafet ak sa jean bu rafet léegi nag ma laaj la ni la ndax jullit nga ne ma waaw man de jullit laa ma bëgg laa fàttali tuuti rek ni la est-ce que xam nga ni ci lislaam dañoo bëgg jigéen di muur ay awraam maanaam jigéen léppam awra la loolu la boroom xam-xam yoo wax almar'atu kulluha awra maanaam jigéen léppam awra la parce que d'abord yaa ngi julli di ngay faral di julli ndax nit mën na ni jullit laa ci laa mi mais est-ce que di ngay pratiquer ça veut dire ndax musulman pratiquant dinaa ci sawar a wax ndax ñun léegi ñun xale yi léegi moom suñu génération du julli dafa nekk loo xam ne farataalu ko bu baax ku ci mel ni man toogoon naa ay jamono yoo xam ne daanu woon julli dama nekkoon topp rek ne naan sol yére def lu ma neex fàtte ne yàlla wax na ñu julli mais bi ma demee ba màgg am benn maturité bi ci laa xam ne julli daf ko war a di ko def may seetaan yenn waaraatekat yi nga xam ne war naa soppi sama doxalin yàlla suturaal na ma nag ba léegi wax dëgg fa neex yàlla maa ngi julli mais léegi-léegi ma toog seetaane mun na lool ak yitte àdduna ndax yenn saa yi damay liggéey bu may liggéey dinaa toll waxtu boo xamante ne te yàlla na ma ko yàlla jéggal julli duma ko mën ndax day fekk ma nekk ci liggéeyu jàmbur lu ci ëpp damay def bu ma wàccee dinaa fay mais yenn saa yi ma wàcc sonn lool ba damay fàtte ne man nii sax julliw bu ma tëddee ba nelaw si laa daan man de julliw ma waaye nag yenn saa yi yàlla
dimbali ma bu baax a baax ba seytaane lu mu mun ba su ma wàccee li may njëkk a def mooy fay sama doom julli mais maa ngi ñaan tamit yàlla na ma yàlla gën a may courage ba waxtu li may toog duma ko julli ba koy julli daal. kon mbokk yi dégg ngeen soxna si li mu toog nee na moom daan na faral di julli maanaam bu njëkk daraan sàggani julli waaye même bu fekkee ni julliwul sax conscience am nangu na ni dafa war a julli kon ça veut dire mooy yow sa temps moo la occupé ba doo julli léegi nag foofu dañ lay wax lan mooy njëriñ bi julli xam nga bari na lu nit di ñàkk def dafa xamul njëriñ mooy julli tey li muy def ci doomu aadama bi mooy fexe ba nga am stabilité fexe ba buntu boo fëgg mu ubbeeku wàllu àdduna bi maanaam bu la yàlla ni julli yàlla mu am ci benn intérêt bu nee julli rek pour yow la xam nga booy liggéey di am xaalis salaire bi ñu lay fay pour kan la pour directeur bi la wala pour yow la pour yow la kon yàlla bu la nee julli xam na ni boo julliwul boo jullee am na effet yu muy def ci yow niki noonu boo bañee am na effet yu muy def ci yow ndax julli yonent bi salaay sallam dafa wax ni man taraka salaata faqad kafara maanaam dañuy xàmmee ni kii jullit la wala du jullit mooy muy julli kon da nga ciy dégg ni nit mën naa tudd Muhammad wala nit tudd Ababacar wala mu tudd Ousmane wala mu tudd Aliyu fekk pour jullit la am waaye du julli loolu nag loolu kan la loolu ki nga xam ni dafa wax ni moom mooy waxal yàlla bi mu bindee àdduna bi bàyyiwu ko noonu daf fi daan yebal ay yonent bi yonent yi jógee ñi leen doon mooy ñan borom xam-xam yooyu tey ñoo am responsabilité ci fekki nit ñi fi ñu nekk wàcce seen niveau pour wax leen julli mooy la soxna si yawmal qiyaam li ñuy njëkk a réglé ci jaam mooy julli yonent bi nee na awwalu maa yuhaasabu bihi al abdu yawmal qiyaam mooy as-salaam soxna si julli boo koy def sa mbiri jamono lépp lu ci jaxasoo julli boobu day ñëw pour orienter la jëmale la ci lu baax xam nga tey boo xëyee añoo wala xëy nga xëy ndékkiwoo añoo reeroo doo taxaw day metti ci yow niki noonu julli ndax dañuy wax doomu aadama ñaar moo ko composé yaramam maanaam corps bi ak âme sa yaram bi lii tax tey mu rafet nii ku la xool bëgg laa xoolaat mooy dafa am ay produits yoo koy jiw mooy tax mu leer nga am ay looy lekk loo xam ni day def ay effet secondaire ci yow maanaam ay vitamines yooyu bu manqué ci yow rek sa yaram dañuy gis ni dafa feebar waaye li ñu wax ruux nag li tax ñu dund maanaam nit di am conscience tranquille kon nag da ngay xam ni doomu aadama ñaari mbir li koy dox yëpp il faut ñu am équilibre nit ki noonu yaram bi dafa war a dund waaye ruux bi dafa war a dund kon soxna si julli ci gàttal daal élève nga doon. waaw maa ngi liggéey maa ngi jàng. yaa ngi liggéey yaa ngi jàng léegi li ñu lay wax ci conseil bi gën a gàtt mooy boo commencé di julli nga réussir ci sam njàng te di nga am xaalis te loolu mooy li gën a gaaw li nga xam ne dafa terre à terre commencé le respecté julli 40 jours rek nga xool lépp lu daan jafe ci yow da ngay gis day yokk kon ragal naa ne bés bu ñu ko jógee ak muur
est-ce que xam nga ni feebar yi nga xam ni tey moo gën a bari ci jamono lu mel ni feebaru ay faru rab lu mel ni feebar boo xam ni médecin mënu ko gis bopp buy metti nga xam ne nii day metti tëw a arrêté tey feebar yooyu li ci ëpp ci li koy joxe ci jigéen mooy ñàkk muur say aw ndax yàlla bu ñuy muurulee yàlla amul benn intérêt ci nga muuru wala nga bañ a muuru moom li ko tax li ko intéressé mooy yow lay protéger yow mi nga xam ni yow yaay doomu aadama ndax yàlla wax na ni mbindeef yëpp suñ ma doon jaam du yokk dara mbindeef yëpp bu ñu àndoon di ma jaamu man yàlla du yokk dara ci sama nguur du ci wàññi dara niki noonu mbindeef yëpp bu ñu àndoon di ko moy bañ koo jaamu du yokk dara ci nguuram gi du ci wàññi dara ba pare waxaat ci alquran ni walaw shaa allahu la hadan naasa jamii'an su ma neexoon ñëpp di ma jaamu kon yàlla bu la nee muurul moom amu ci benn intérêt bi ci yow la nekk ndax am na feebar yoo xam ne médecin du ko gis sëriñu tariyaa mënu koo faj mooy ban façon feebar jigéen joo xam ni awraam daf koy génne ci biti jinne yi di ko xool ndax jinne yi ñu ëpp nit ñi mooy wax naa la ko sànq lu mel ni feebaru rab ay jigéen yu baree bari yu crise école yi léeg-léeg nga dégg ñu am na école sàngam de am na jigéen bi fa nekk dañoo dafa daanu ñu naan dafa ami rab boo ko toppee ba ci biir du woon jigéen joo xam ni da daan muur ay awra kon soxna si soo bëggee mucc ci feebar yooyu nga dal di muur say awra mu des nag kenn ku ci ne bu ngaa jur doom joo xam ne dañ ko jur yaakaar naa yow bu ngaa jur doomi ministre wala doomi président wala doomu directeur général wala doomu sëriñ doom yooyu nag ku leen bëgg a jur maanaam ku leen bañ a jur rek fexeel ba bañ a muur say awra secret bi mooy ku bëgg a jur ñooñu il faut nga waajal sa bopp nooy waajalee sa bopp mooy fexe ko say awra maanaam liy feeñ ci sa yaram nga di ko nëbb kon soxna si foofu maa bëgg bala ñuy continuer émission bi ma ñaan la nga dem nag defarwaat ba jekk boo ñëwee nag ñu àggale suñu émission. d'accord loolu amul benn problème. السماوات وما في الأرض وإن تبدوا mbokk yi xam ngeen kon lii li muy wane mooy nekkate doomu aadama dafa soxla ku koy fàttali ndax nit ni ko yàlla bindee dafa soxla koo xam ni danaan ko sa waay yaa ngi dem de del si waatal moo tax soxna si sa image bii te nag image bi ma leen di xool fekk kon loolu liñ ci war a jàngee mooy nag nit ñi bonuñu waaye dañ leen a wan yoon wi si lay ñu kontaan bu baax a baax ci accepté bi nga accepté son sa yére bu rafet bii nga xam ne moo gën a yiw gën a rafet gën a nuroo colinu réew mi foofu dañuy am benn question boo xam ne dañ koy wax dañ naan est-ce que nitu diine yi ñoom ñoo deful seen taxawaay moo des wala nit ñi ci boppam ñoom ñoo am problème loolu question la dañ koy bàyyi ak téléspectateur ñu joxe ci seen xalaat ndax xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko yàlla di yónni yàlla daf ko boole woon ak ay saxaaba yooyu mu ko boole lool bi ñuy dugg ci lislaam man lañ cee cité ku mel ni Seydina Omar ibnu Xattaab nga xam ni presque bi ñuy dugg ci lislaam
am na ñeent fukki at kon loolu liñ ci jàngee mooy yàlla moom du tëj ay buntam ci heure boo paree pour tout ñëwaat ci moom moo tax alquran bi di wax ni laa taqnatu min rahmatillah bu leen découragé wu ci yërmande soxna si kon tey Sénégal TV ak émission Super Mara dañ lay bàyyi tàggu say bopp say xarit say parents dana wax ni liggéey bi dafa bu rëy la xamuñu la dañoo ñëw rek proposé accepté sans complexe liñ ci jublu yëpp mooy jàngat nit kon nit ki naka def nag doomu aadama bonul waaye nit bu xamee rek dina soppeeku waaye dana tax. waaw sëñ bi ginnaaw bi ñu waxee sànq ba léegi maa ngi gërëm bu baax seen teewaay di ko rafetlu di gërëm waa Sénégal TV ci déplacement bi ngeen def fekk si ma fii pour delloo si waat sama xel ci yàlla tax na ba ci diir bu gàtt maa ngi delloo bu baax sama xel ci yàlla te ñaan naa yàlla ginnaaw tey ak njëriñ bi ma jëlee ci waxtaan bi ma gën a farlu ci sama julli gën a xoolaat sama solin bu baax gën a respecté wàllu diine ndax waxtaan bi ma fi jëlee tey yedd na ma ci lu bëri xamal ngeen ma loo xam ne dese woon naa ko xam kon maa ngi leen di gërëm bu baax di rafetlu seen teewaay di ñaanal seen télé bi fi ngeen bëgg a yegg yéen a ko xam yàlla ngeen fa jëm ci barke Seydina Mohamed di ñaanal nag sama famille ak sama waa kër sama yaay ñoom ñëpp ndax xam naa ne rafetlu nañ émission bi ndax lii lu baax la bu may jëmale kanam la rawatina ñoom ndax dinaa si jëriñu ñoom dinañ ci jëriñu ak keneen ak ñëpp ñi koy seetaan foog naa ne bés bu ñu ko seetaanee dinañ ci jëriñu leçon bu baax. wasalaam. kon mbokk yi alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax bi nga xamee ni yàlla suturaal nañu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin di santaat yàlla bu baax li nga xam ni moo ñu may occasion bi ndax bu ko neexoon ñu nekk ci leneen yàlla mi ñu xiir ci ñuy jóg di dem di waxtaan ak nit ñi ci wàllu diine ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant nag suñu invité bii bu baax a baax di soxna Mariane nga xam ne bi ñu ñëwee dañ ko wax rek mu acceptel ñu sans condition ñu ngi koy sant bu baax di sant ay parents bu baax a baax ak waa këram yëpp di wax ni seen émission Super Mara nii rek lay dem dina dem ci plage yi dina dem ci boîte de nuit yi dina dem fépp foo xam ne yaakaar nañ buñ demee fekk fa ay sénégalais fekk fa ay doomi jullit pour fàttali leen ni l'islam diine la joo xam ni dafa ubbi ay buntam heure boo paree pour tout delluwaat ci sa borom rek l'islam ubbi na ay buntam pour accueillir la l'islam diine la joo xam ni laa taqnatu min rahmatillah inna allah yaghfiru zunuba jami'an la yàlla wax bu leen découragé mukk ci yërmande yàlla kon nag seen émission Super Mara ngeen àndoon ceeg El Hadji Malick Dramé ak mbooleem équipe bi nga xam ni nii ñoo ko doon jàppale di nuyu ñëpp di wax ni axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم